ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي جاهدت بالخط سنين وحدي من لم يكن موحدا ذا جهدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram waaye di ñaanal nag mbooleem njabootug Serigne Touba xaadimu rasul gépp suñu borom may leen fan wu gudd waa ànd ak wér. bokk yi ñëwaat nañ ci jataay boo xamante ne bii jataayub sant yàlla la waaye liggéeyal alquran la waaye liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala la di liggéeyal Serigne Touba xaadimu rasul di lan mooy bis bi nga xam ne caatum Serigne Touba xaadimu rasul ma di soxna Maymunatu Mbakke bintu Cheikhul Xadim yal na yàlla dolli ngërëmul yàlla ci moom daana ko woote di ko wooteel jullit yëpp waaye di ko wooteel njabootu Serigne Touba yëpp muy màggal guddik laylatul xadar. ñi ngi leen di yëgal bisub laylatul xadar di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru wolof wii ci weeru koor wi ñi ngi woo mboolem koo xam ni séq na yow xasida yi woote bi nag ñu ngi koy woot ci turu Serigne Hamsatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou mi nga xam ni mooy njiital ëhlu xasida yëpp ñi ngi koy woote ci turam képp koo xam ni séq na yow liggéey bi ci mbooleem luy ab druskat wala ngay ab yëkkatikat moo xam kuy rajas la moo xam kuy kuréel rawatina kuréelu Mafatihul Bichri ñi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak sëñ bi ci at mu ne waa Hizbu Tarxiya tamit sëñ Yuusu Jóob ñi ngi ko koy yëgal di ko fàttali ak ni mu ko baaxoo ànd ak sëñ bi ci guddi gi. ñi nga xamante ni sëriñ bi jaarale woon nañ sunu liggéey ci ñoom mu jànkate alxuraan yi di daaray kaamil yi li ci sëriñ bi war na yónnee lépp yónnee nañu ko ñu ngi leen koy soññ di soññi ñi nga xamante ni ñooy daayira yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi te nekk ci dëkk bi ak bitib dëkk bi waa Daaru Wahab ñu ngi leen di soññi bu baax ak dëkk yi ko wër di soññ waa Daaru Wahab ak dëkk yi ko wër di soññi daayira bi nga xamante tam sëñ Alaaji Joxaane jiite na ko mook sëñ Maam Njaay ñoom it sëriñ bi ne ñi ngi leen di soññ ak soppe yeeg ñëpp rek ak foofu daayira ne nag ne ñi ngi soññi ñëpp xam ni bis bi moom kenn defalu ci kenn dara kenn ku ne loo ci jëf rek sa bopp nga ko jëfal. fàttali gi ak soññee gi moom ci waxi soxna si rek laay fàttaliwaat ñi ma koy fàttaliwaat it mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ca biir kër ga ak daayira sànd gi nga xam ne itam ñoom ñooy nekk asalem ak kuréel bi nga xam ne kuréelu xasida bi nga xam ne ñooy jàng ci buntu kër sëñ Fallou kon kenn ku ne taxawaay ba nga ca daa taxaw xam nga ko bi ñu ñëwee itam ñu ngi ànd ak sëriñ Alaaji Joxaane ak sëriñ Ibrahima Lo ak sëñ Maam Cheikh Joxaane ñu teewal fi mboolem ñi nga xam ne jotuñoo agsi. léegi sëñ bi wax ne taalibe yi nga xam ne ñoo ko yaakaar ak ñu yaakaar sëñ Tuubaa ak borom Daaru Musti ak kurib jullit foo ma nekk mi ngi lay digal boo ko mënee nga teewee bis bi xam ne ndigal soxna May la ndigal soxna May mooy ndigal sëñ Bamba xam ne ndigal sëñ Saa Balla la te ndigal sëñ Saa Balla mooy ndigal borom Daaru Musti kon sëñ baa ngi woo ñëpp di sant ñëpp tey bëgg ñëpp ñëw di jaar tur nag ay tur ndax président daayira ak jawriñ yi xëy ci ab rajo ma ne sa toog di ko rappel waaye buñ ne taalibe tudd nañ ñëpp ak foo waay mën a nekk lu mu làqu-làqu lu mu jege-jege sëñ baa ngi soñ ñëpp jërë ngeen def. ñu ngi yëkkati suñu kaddu ci turu Serigne Khalid xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti mu jaar ci Serigne Basiru moom Serigne Abdul Qudus mi nga xam ni moo yor kàdduk njabootuk borom Daarul Moxti gi yëpp Serigne Khalid dafa wax ni bis bii nga xam ni mooy bisub soxna Maymunatu bintu Cheikhul Xadim bis bi nga xam ni moom la daan def muy laylatul xadr di ko def ba sunu borom dogal ca moom la mu dogal ci moom njabootam gi wuutu ko ci bopp bi sëriñ Mouhamadou Mahfouz di ko woote di ko ànd ak njaboot gi yëpp sëriñ Khalid da ci woo mboolem jullit yëpp di ci woo mboolem murid yëpp waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. ci turu sëñ Maam Thierno Mbacké ñoo yebal fii ñu teewal ko fi ci ndigalu suñ mag sëñ Sidi Mbacké moo la wax sax tey fii tey dafa am gàllankoor moo tax sëñ bi wax ne dañ ñëw teewal ko fi waaye ci ndigalam la ñuy waxee ci ndigal lépp nag jógee ci ndigalu sëñ bi mu boole ñu suñu waajur suñ sëriñ sëñ Modou Mahfouz ne na ñëw fii ànd ak moom soññeel ko bés bi ndax ne bésu soxna May bi bésu boppam la di sëñ Mahfouz def lépp ak kenn ku ci def loolu ci nit def rek mel na moom moo ko defal te soxna May da doon sëriñam di kilifaam tam fu mu ko féete taxaw ko taxaw yoo xam ne du ko fàtte benn yoon
moo tax nag bisam bu jubsee luñ ciy def rek mel na ne moom lañ ko defal moo tax sëñ bi mi ngi ci soññi mbooleem ko yaakaar sëñ Cheikh Awa Balla ak foo ko mën a yaakaar foo nekk rek soññi leen ñëpp def ne bés bi daal bu dikkee ñëpp nañ ko def seen yitte te ñëpp ku ci mën a teew ku nekk nga teew sa ci ngir yàlla ak jëm sëñ Touba ak jëm sëñ Cheikh Awa Balla ak jëm soxna May mi doon woote bés bi ànd ko sëñ Modou Mahfouz taxaw la ko ci bés bi ànd ko ak moom ba mu taxaw ba lépp taxaw kon ñu ngi soññ mboolem sëti sëñ Cheikh Awa Balla yëpp bàyyuñ kenn xam ne suñu jëf la suñu bésu bopp la lii ñuy def ñun lañ koy defal. ñuy wax tey ci turu sëti sëñ Touba yëpp nga xamante ne bi ñëpp ay sëti soxna May lañ ak mbokk yëpp ci bis bu tedd bii nga xamante ne comme niñ koy baaxoo waxee rek bis boobu moom mbir mu nekk bu fekkente bi yéen ju sell ko lal rek barke rek moo ci mën a juddoo kon ñu gis ne ñëpp dañ cee war a ñëw taxaw ci rawatina ñun mbokk yi ak sët yi waaye nag mboolem jullit yëpp ndax defe naa ne mën nañ cee jële ay jàngat yu bari ndax ki nga xamante bi moo sos bis bi muy soxna May ñëpp xam ne maanaam fi ko waa kër Sëñ Tuubaa yëpp tegoon ak fi ko taalibe Sëñ Tuubaa yëpp tegoon mën nañ ne ñoom ñi bokkal fi mu leen fare sax daa mel ne sax dañ ko wëlbati moom mu far leen foofu kon loolu wane na ne kon maanaam yàlla joxoon na ko cër bu rëy boo xamante ne maanaam moom la àndoon ak ñëpp. yëkkati ay kàddu yu gàtt nag ci turu Cheikh Mouhamadou Mahfouz mu jëm ci mboolem jullit ci réew mi yëpp di ci jiital nag ki nga xamante ne bii moo war lii lépp te ndigalam rek sëriñ bi jot mu di Cheikh Mouhamadou Mountakha te buñ ko tuddee tudd nañ mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp tudd nañ mboolem kilifa diine yëpp muy dellusiwaat ci bis bi nga xamante ne bii mooy bisub soxna May di guddi Laylatul Qadr ren ji mu dëppoo ak le 12 mars 2026 nekk ñaar fukki fan ak ñaar ci bëccëg gi waaye nekk guddi ñaar fukki fan ak ñett ndax guddi gi la ñuy màggal mu fas ko yéen def na nga xam ne la ko daan defee muy na ko soxna si baaxew defee muy lépp rek teg ko ci alxuraan ba mboolem daal kaamil fu mu nekk ci réew mi fi ñu toll ni ñoom ñëpp tam ñoo jàng alxuraan yi waaye mu ci woon ak mboolem jurit yëpp ndax soxna si boobu taxawaay la amoon ndax dafa nekkoon day ñëpp daa ko fekk si fii bi ñu fi jógee moom mu toog fi daal ne kat man dama fee nekkal leen fi waaye yëf yi moom moo ko mën a yéen ñoo ko bokk ñëpp jàppe ko noonu ba tax waxtu wu dikkee ci waay juróom yu tedd yi nekk Daaru Moxti suñu xalit mi ngi nii toog Alaaji Maam Cerno mi ngi nii toog kenn du des ak mboolem yoon mur yëpp ak mboolem Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp lañ daan def itam ci bis bi mu di waxtaan yi nga xam ne mooy waxtaan dinay jiitu loolu lépp itam comité scientifique bi saytu na ko ba bu desee fukki fan ci la koy tàmbali ba ñu àgg ci bis ba ab na ñaari bis yoo xam ne dañ ko jagleel ay kilifa ñoom itam danañ jot bataaxal boo xam ne ki sëñ bi lay jógee dem ci njabooti kilifa yooyu ba ci jiitu le 6 lay doon le 6 mars muy conférence boo xam ne ñu ngi ko tuddee sëñ ma Samba Kandi ak sëñ Mbacke Kandi muy conférence boo xam ne ñu ngi ko defee fii ci HLM sëñ bi dana yónnee si ca njaboot ga ñu yëgal leen ko le 6 mars lañ koy def ci guddi gannaaw dog ba ca topp le 10 mars lañ koy def moom itam fii ci HLM boobu itam ñu ngi ko tuddee sëriñ Chouaïbou lañ ko tuddee moom itam sëñ bi dana yónnee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou moom itam yëgal ko ak mboolem njaboot gi yëpp conférence yi kon noonu lay tëddee bisub le 6 bi itam danañ bale mboolem dëkk bi bala ñu rek kër gi wala ñu bale kër gi nekk Touba Mosquée foofu la ñuy tàmbalee bale jaar ci penc mi du ñu bàyyi fenn kon ndax bisu Sëñ Tuubaa la kon luñ ci def rek dañ ko war a maasale ñëpp yem ci kon nañu xam daal programme yi nga xam ne moo ci daan am amul lenn loo xam ne wàññi ko na ci sëñ bi itam mi ngi ko yëgal ñi nga xamante ne ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi mu di monsieur le président de la république di Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur ak gouverneur bi nga xamante ne bii moom mooy ndaw li ci moom lañ jógee nii bàyyiwul kedd ñi nga xam ne ñu ngi yëngu tim ci luy defar réew mi ci wàllu opposition bi ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal société civile bi bàyyiwul kenn ndax soxna si ndey ñëpp la kon nag bisu Sëñ Tuubaa la ñëpp ko bokk ku ne am nga cër te ku ñëw ku ne bu soobee yàlla dañ la teral jox li nga xam ne mooy sëb cër. ni ko baaxoo defee rek bu weer wi mosaan teru soxna si dafa daan jógal boppam ci jamono yu njëkk ya dem ci ki fa nekkal Cheikhul Khadim laaj ko ndigal ba xam day wéyal liggéey bi wala da koy taxawal diirub lim fi nag noonu la ko daan defee bi mu demee itam ba xëy na tànkam diisit waxtu woo xamante ne weer bi teru na mu yebal ma ci ki fi nekkoon boo jamono yi Cheikh Salih moo fi nekk ridwanullahi alayhi noonu la ko wéyale ba fi nu toll muy bis boo xam ne nag mooy saa wax ne benn bis féetewu ko kaw
ndax mooy bis bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo na xamal jëmmi bis bi ak màggaayu bis bi ak daraje bis bi sunu borom moo wax xamal ne mooy bis bi nga xam ne ci la alxuraanu karim wàcc dañu xamal ne mooy bis bi nga xam ne moo gën junniy weer de juróom-ñett fukki at ak ñett ci jëf ju ci waay jëf sunu borom dañu xamal ne mooy bis bi nga xam ne itam bu dikkee day jox ndigal malaayika yi yëpp ñu ànd ak seen kilifa di Seydina Jibril alayhi salaam ñu wàcc ngir teeru yiw ak jëf yu baax yi julli ji jëf jëme ko ci moom kon sunu borom moo xamal màggaayu bis bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam joxoñ nu bis bi wax nu bis bi wax nu njariñul bis bi sunu sëriñ sunu yaakaar te ëllëg di Xaadimu Rasul mi nga xam ne moom la soxna si tànnoon bis bi ngir liggéeyal ko moom yi waajuram te sëriñam Sëñ Tuubaa wax nu njariñ yi mu jële ci bis bi ndax wax na ne yaa rabbana bi fadli hada al yawmi aslih umuri wa umura qawmi loolu Sëñ Tuubaa da ko ñaan te Sëñ Tuubaa lu mu ñaan lu nekk lu ko son borom defal la mu denu ko leeral ci guddi Laylatul Qadr wii ci la Xaadimu Rasuul ñaan sunu borom leerug àdduna ak leerug alaaxira ñaanal ko boppam ñaanal ko mboolem ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bis bi benn bis féetu ko kaw xam googi soxna si xam njariñul bis bi ak valeuru bis bi ak daraje bis bi moo waral bi mu demee ba am yéenay liggéeyal waajuram bu tedd ba de Xaadimu Rasuul Sëñ Fallu jox ko ci ndigal lu mat sëkk deel ko ci yu bare soxna si nag ci yaari yëf la daan jëmale liggéey bi wala yetti yëf bu njëkk ba mooy dajale bokk yëpp ak bokki jullit yi saafonte ak ñoom berndeel leen ba ci topp mooy fépp fu daara alxuraan nekk ci biir réew mi muy yëkkati ñàkk boppam jox leen ko ñu jàng alxuraanul karim def ko addi Seexul Xadim mu ne nag boo gisee mu fonk bis bi ndax mooy ngeen ci bis di ci liggéeyal kilifaam ko di Seexul Xadim lam ci jublu dëgg-dëgg mooy yéwénal mboolem mbir yi njabootu Xaadimu Rasuul di njabootu deret gi di njabootu taalibe yi ak mboolem jullit yi loolu moo waral njëkk muy dellu ci sunu borom tabaraka wa taala noonu ñaar ñi fi desoon ci ay njabootam di soxna Jaara soxna Mariam Mam Busu Mbàkke rahmatullah alayha ak man mii de desandi fi mu xamal nenu ne bu leen ma wutal beneen bis ci àdduna bu dul bis bu tedd bii ma tànnoon di ci liggéeyal Xaadimu Rasuul bu ngeen bëggee sama mbég na ngeen ma wéyal liggéeyal boobu waaye soxlu ma ko ma sàkkal bis bu muy bis bi muy ganee àdduna bu muy bis bi ma génnee àdduna noonu it la ko maak soxna Bali saxal di ko defale noonu it ba bis ñu tey kon nag loolu yi lañ fas yéene wéyal bis bi moo agsi rek ni ko Cheikh Abdoulaye waxe moom mi nga xam ne moom laa jël liggéey bépp teg ko ci loxoom ak sëñ Cheikhouna Mbacké mii nun danoo nekk ci kër gi xëy na teewal fii bokk yi waaye noo bokk yëpp noo yem ci bis bi ni nu soxna si juree la juree bokk yi yéen yi am ci noonu la am ci mboolem bokk yi kon nag bokk yëpp nañ xam ni bis bi seen bisu bopp la dañ fee toog rek nekkal leen fi rek waaye ñoom ñoo am ci bis bi képp kon nag noo ngi koy yëgal bokk yëpp di bokk deret bi di bokk taalib yi di ko yëgal Seexul Xadim yëpp di ko yëgalit mboolem jullit yi nga xam ne noo bokk diine islam te ñu nekk ci yeneen i turuq bi ñu umee ko rek ci yowmal xamis te suba sa laa dem ci Cheikh Mamadou Muntaxa moom mi nga xam ne moo fi sëñ Touba moom it moo amul beneen cër ci bis bi ndax diir bu li fi Cheikh Salihu nekk bu soxna si demee ci sëñ Salihu wala bi mu ma cee yebalee boo ñëwee daf ma naan demal ci Mouhamadou Muntaxa boo demee nga ne ko am na ndigal ci Cheikh Salihu waaye nag lépp bis bi mi ngi ci moom bu ci dox benn jéego te demoo ba dëppoo ci ak moom loolu cër la boo xam ne suñ Muntaxa amoon na ko ci moo tax kaw yëpp ba may dem ba ci moom suñ bi rafetlu ko yeesal ndigal la soo ko faa jógee dem ci sunu kilifa dem ci sama wajur di Alaaji Xaalid Mbàkke moom it mu rafetlu ko joxaanu ci ndigal bu baax a baax a baax mu ci jógee Alaaji Maam Cerno mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ñoom ñëpp it ku ci kenn ku ci ne rafetlu ko soññi ma ci
ne dañ ci ànd mën ci lépp kon nag noo ko yëgal ñëpp rawatina nag njabootu sëñ Bassirou Sarr mi nga xam ne at mi ko soxna si njëkkee def at mi soxna si amee ndigal ci Cheikh Mamadou Fadal ñu wax ni ñaari ganaar la toggoon yóbbu ko ci Cheikh Mamadou Fadal bu ko ci sëñ Fallu joxee ndigal ak lam ko ca dël sëñ Bassirou Sarr dafa wax Cheikh soxna ma ñu mën a ne ko li feeg maa ngi fi ñaari ganaar yooyu nga fàggu woon yet ko sëñ Fallu naa ko def ñaari junni ganaar at mu ne loolu def diirub li fi nekk noonu la koy defee waaye li ñuy wax naan yoonu Seexul Xadim amul tànki gannaaw tànki kanam la am bi mu làqee bi mu wàcc bu liggéey it noonu nu ko raw la ko njaboot ga wéyale ñaari junni ganaar yi dem nañ ba def lu jege ndax daañu yóbbu ñaari junni ganaar fii ci kër ga fi sama jarbaay yi ne kër soxna Bali andi ko fii boole nañ ci ay nag boole nañ ci ay gëléem boole nañ ci sax ay baax di ci soñ it mboolem jànkate xasaayid yi daaray alxuraan yi nag ni ngeen jote sama bataaxel ma feeñal ci sama yéene ci sama adde yu dox sama diggante ak yéen noonu laa leen di ñaane lépp lu ngeen ci daan jàng rek limba muñ ko mënee dolli ñu dolli ko lépp ñu def ko adde soxna may mën a Mbàkke ak adde Cheikhul Khadim njaboot gi itam ñëpp ñu ànd nag ak Cheikh Abdou ci bis bi parce que yéen gan yi dikki ñëpp ñu maasi ci teeru leen teral leen toppatoo leen berndeel leen ndax yooyu rek la soxna si bëggoon jàngal alxuraan def ko adde Sëñ Touba dajale bokki jullit de bokki taalibe yi ak berndeel leen kon nag loolu rek mooy bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah ñaan suñu borom defal ndimbal ak tawfeex ba na àgg ci ak jàmm jëfee ko ni ko soxna si bëggee te ànd ko ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. fu fi ab taalibe nekk na nga ko daan defee sëriñ bi nee na ña nga la cay séntu ñun ñëpp ñu waaj wut si Touba ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy guddeeg Laylatul Qadr ñun ñaan yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm te ndaje cee ngërëmul soxna Maymuna Mbàkke bintul Xadim ak Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullah